mi ngi concentré wu ci bàmmeelam mi ngi concentré wu ci dajeem ak boroomam ëllëg rencontre boobu naka lay demee loolu ku koy xalaat di nga def lu nekk ba mu des di fowee bakkanu jàmbur yi moo tax nañu góorgóorluwaat te xam ne dund gi yëpp ak jaamu yàlla la war a doon moo tax borom bi subhaanahu wa taala nee ne bu ngeen feegee ne ay pexe mooy tax ngeen di mucc ci dee wala di ko daw da ngeen di nax seen bopp laqatul ci ay garde corps laqatul ci ay médecin laqatul ci ay sëriñ fu la neex nëbbu fa dama leen di jël ba noppi door laa jël qul inna al mawta alladi tafiruuna minhu fa innahu mulaqikum dee ngeen di daw wutal médecin wutal sëriñ bu lay ñaanal wutal ku lay fasal wutal garde corps yu lay aar du tee ñooña sax ñoor a nar a rey bëri waay ne bu ñu coup d'état président ñi ko war a ko rey bëri waay ne bu nit naa ne garab dee ci garab googu la moo tax mu ne dee mi ngeen di daw mi ngi dajee ak yéen bàyyi leen xel li ne ci ginnaaw dee li seen Abubakar daan wax la ca gannaaw dee moo ma jaax rencontre boobule ku ko bàyyiwul xel lu la neex defal moo tax nee na doomu aadamaa ngi ñëw di waaja sukuraat ñu envoyé ko ñeenti malaayika kenn ku ne ko wër naa àddina ba mu jeex gis naa ne yàlla nee na amatuloo droit séqi benn jéego un pas mënatoo ko teg ci kaw suuf yow moom tere nañ la àddina wërngal këpp yàlla nee na mayatuñu la nga jéggi benn jéego déjul fii nga tëdd sa néeg tëdd sa kër doo wàcc sa lal dara mënul bouger te yaa yoroon teraanga yi nga joxe caabi yi ñu si miiri yu cher yi laxas la ay sër nga tëdd ci lal lekk ya di la fa fekk naan ya di la fa fekk say mbokk ñëw di la masawu ñu toog ba yàgg nee na beneen ndaw ñëw beneen malaayika ñëw ne la wër naa àddina wërngal këpp yàlla nee na mayatu la nga lekk fi benn tibb benn ñam bu mu jàll ci sa gémmiñ te yaa ngi yore ay milliards ñu ne la benn ñam amatuloo droit mu jàll sa gémmiñ lu ñu la jox nga ne doy na nit ñi defe ne da nga sonn fekk yàlla moo la ko tere te foofu boo fa tollee lu ñu la tere nga nangu lu yàpp neex boo ne doy na rek nit ne bàyyi indi la pomme indi la lu mu indi nga ne doy na parce que amatuloo droit lekk ka di ngay mën nga doon bañ waaye tey foog nga bàyyi nee na ñu lay xool ay ndox ki meew nee na nga toog ba yàgg yàlla yónnee waat beneen ndaw ne la wër naa àddina wërngal këpp yàlla nee na mayetu la nga jàllale benn guuxu ndox mënatul jàll bu ñu la mayee ndox baax na bu ñu la forcé ba sol ko mu tuuruwaat benn guuxu ndox mënatul jàll ak li nga yoroon ci àddina ak li nga mënoon ak la nga daan wax lépp rocci ku tey nee na nga tëdd di xool nit ñi ñu lay xool te mënuñ ci dara yow it mënoo ci dara wa wanna annahu al-firaq nit ñi daw di wuti ordonnance ña daw di wuti ñaan nee na mu di leen rob moom leer na ko ni day dee xam ne ni ñii di ñëw ci yóbbu ko leen jëm te ñi ko wër xamuñ ne day dem lu nekk ñi ngi koy daw di wuti nee na nga toog ba yàgg beneen ndaw ñëw ne la yàlla nee na wër nañu àddina wërngal këpp li ngelaw li di bari mayatu la nga xëccati benn noy yi dugal ci sa biir moo tax aji sukuraat boo ko tiimee muy waaja dee du dugal noy yi mukk day génne rek mënatul xëcc noyyi guy dugg te doomu aadama noyyi bi koy dundal mooy biy dugg boobu moo def kii oxygène bi gaz carbonique bi mooy génn yàlla ne benn oxygène mayatuma la mu dugg ci sa biir ngay forcer di génne gaz bi rek te mënoo xëcc dara mu génn ana àddina bi la waroon mënatoo dem mënatoo dikk mënatoo lekk mënatoo naan noyyi gi sax bloqué nañu lu ko fi jaroon lan la ana néew yi nga daan sulli ana cëri jàmbur yi nga daan dagg ana deret yi nga daan jël fan la mujj tey lan la aaral lan te lii kenn du ci mucc lii ku gëm yàlla ak ku gëmul yàlla ñépp a xam ne fii la ñuy jaar dee rek kenn amu ci pexe xamuloo ne dee àddina unanimité laa wax kenn weddi wu li ñu weddi mooy yawmal qiyaam la am ñenn ci nit ñi ñu gëmagul ne yawmal qiyaam am na mais dee moom ñëpp ko gëm fii la ñuy jëm ala kulli xaal amul benn pexe kon lu ko fi jar te fa ngay wéet yow rek yaa xam ak sa borom soxna Fatima radiyallahu anha dafa génn àddina te mooy doomu yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñeent ñu am yaakaar jël ko Seydina Aliyun di xalifa ci yonent bi di rakkam di saxaaba mooy boroom këram boole ci Seydina Aliyun koy yanu ak Seydina Hasan ak Seydina Husayn ak Abu Dharr al-Ghafari ñeenti ponkal yi ñoo ko yanu yaakaaru lool bi ñu ko yanoo ba yëgsi ci koosu bàmmeel bi ñu teg ko ba war ko suul benn pexe amu ci te mooy doomu sang bi suul rek dañu dem bay dugal Abu Dharr ñaan ñu may ko mu taxaw ne damay wax ak bàmmeel bi tey nag may leen ma wax ak moom yàqam ne ko yow bàmmeel yow laay waxal lëndëm nga xat nga waaye kii ñu lay indil tey mooy sang bi kii mooy soxna Fatima mu sell mi kii mooy doomu Seydina Muhammad sang la doomu sang la kii mooy soxna si sang bi Seydina Aliyun kii moo jur Xasan ak Xuseynu ñaari sangi waa ajana yi li ñu bëgg mooy nga yaatal te féexal ko laata kaddu gi di daanu yàlla wane kéemaanam ci bàmmeel bi kaddu yuuxu ko ne ko tëjal sa gémmiñ fii du barabu askan fii du barabu famille man xaw ma doomu sang ku dul sang xam nga lu ma xam ndax jëf na lu baax wala jëf ko dugal leen doomu Seydina Muhammad Abu Dharrin jóg ne danaa wax ak suuf tontu ko tontu bu mu dul nettalee ti mukk fii du pour lii seen askan yooyu na yem fële fii man ku def lu baax laa xam dugal leen su baaxee mu yaatu bu defoon safaan dañ koy naj de
fii doomu sang doxu fi yow ngay làqu ci ginnaaw kan di def musiba dañu caaxaan rek ñu dem jaamu ji yàlla te bàyyi caaxaan yi bàyyi tappale yi bàyyi wuri ji bàyyi naxante yi addina bi fi mu jëm nii ku ko xam da ngay yeewaat sa bopp te jaamu ji yàlla bàyyi tappale yi caaxaan yi yal nañu yàlla defal tawfiq yal nañu yàlla defal taysiir yal nañu yàlla xiirtal ci njub yàlla bu ñu yàlla bàyyee sunu bopp yal nañu yàlla téyel boppam yal nañu yàlla musal ci seytaane ak bakkan ak lépp luy fàtteloo nit boroomam ba yàqal ko ëllëgam yan ci yàlla musal